yonent bi ànd ak saxaaba yi ñu nekkoon 1500 personnes wala 1400 personnes waa Makka commencé nañ yëg ne yonent bi mi ngi def pexe pour ñëw umra ñoom ñu génn bëgg a daje ak yonent bi génnee beneen tappaat fi gën a sori di dox ba egg Hudaybiya benn dig la boo xam ne digganteem ak Makka 14,500 miles la. waa Makka xam ne mi ngi foofu ñu yónnee ay nit ci moom ne ko may la autorisation ngir ko dugg yonent bi ne leen ñëw ma pour xare ñëw ma pour rey ñëw ma pour jihaad dama ñëw ngir ziyaare ñu ne ko déedéet yow démb ñun ñu génnee la moom pas ay at nga am doole am lu ëpp junney nit ak lu teg nga naan dañ ñuy ñëw fekk si fii ne da ngay ziyaare si promenade suñu biir ñu am gàcce ci suñu biir loolu duñ ko nangu yéeféer moo bon yàlla soppi na ay mbiram ay at kii gisantewu leen gisul ay mbokkam yàlla woon ko nangam saxaaba yi ànd ak moom pour mu ñëw feddali loolu ngeen ne du nekk mu ne leen ñëwuma ngir xeex ñu seen yoon naw ci yéeféer la yàlla bind gis ngeen tey Amérique mi ngi wàccee ay bomb yu saf ci kaw Iran yaa ngi woor ci biir weeru koor fukk fan ci weeru koor ñoom Amérique ndogu bi mu leen jox mooy ndogu ay bomb ay rasé bombardé na seen xaaju dëkk bi mi ngi wàcce ay tooke ay xale di dee dem na ba ay bomb di rëcc réew yi seen yoon newul tey ñu ngi leen di attaqué Qatar tey ay bomb dugg na fa Émirats arabes yi naka noonu Syrie naka noonu Bahreïn naka noonu yow sax addina gi tey dafay ànd ak maslaha politique yoo xam ne du doy waar Amérique ñëpp xam nañ ne newul ci dëkk waaye moo yore force gannaaw ñoom seen siège yi leen dàqal yàlla ak yonente ñu topp force boobu waaye nag bés nañu dina jeex li fa jëlee Abu Jahlin moo fay jëlee ñu mel ni Abu Jahlin li fa jëlee Abu Lahab moo fay jëlee ñu mel ni Abu Lahab Firawna moo gënoon a ëpp doole ndax xam ngeen ne Firawna moo gën a yées Iblis wootewul yàlla uluhiya déedéet waaye Firawna uluhiya la woote fëgg dënnam ne may yàlla moo tax yàlla def ko ni mu ko def moo tax képp ku jël nguuru àddina wala doole àddina def ko xeexukaay gis nañu yàlla rot sa loxo teg ko ci loxo yu wóor loxo yu baax mbokk yi ci ay minutes yu néew yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la génte ànd ak saxaaba yi ci Hudaybiya ñu delloo ko yonente bi xeexul de riposte wul xoolal fii yonente bi toll ci niveau dafa nangu li ko waa Màkka proposé mu signé proposition yooyu delluwaat dem defar boppam ne ko gannaaw ci ay at lañ lay may nga ñëw dugg si waat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nangu loolu dugg Màkka delluwaat Madinatu Munawwara bi mu delloo Madinatu Munawwara ay at yàlla won ne ko nag situation bi réglé naa ko bii yoon di nga dem te doo gis dara yonente bi waxtaan wu ci kenn dul Aboubacar ak Aïcha ne leen bés sàngam ci weeru koor fukkeelu fan ci weeru koor ci atum juróom-ñetteel gannaaw gàddaay gi dinaa defar sama bopp ngir dugg Makkatal Mukarram keroog yonente bi mi ngi nekk 12000 ci ay soldats yoo xam ne ñëpp ay jullit la di ay saxaaba ci la génne Madinatu Munawwara ànd ak Aboubacar nga xam ne moom la gàddaayaloon bi mbir mi di métti bi mbir mi di jafe bi mbir mi di doy waar moo tax yonente bi ku am kóllëre 12000 personnes Aboubacar la ci tànn ànd ak moom jaar ak moom fi mu jaaroon ak moom yépp di sëgg Aboubacar di ko teggal dëgg yi di ko dindil matt yi ak yeneen ba keroog bi ñu jubee màkk nag problème commencé na boobu màkk dafa amoon gouverneur bi Abu Sufyaan la tudd Abu Sufyaan commencé gis ne mbir mi jeex na waaye xam na ne yonent bi li ko yàlla may nubu wala waaye mënu koo tudd mi ngi toog ak Abbas mu koy dimbale di ko conseil man ko soldaar yi romb yëpp say soldaaru doomu mbokk bi la mu ne ko waaw mu ne ko dëgg moo neex yàlla sa doomu mbokk mi nguuram gi réy na parce que foog gémmiñam ne ko du kii du buur waaye kii yonent mu doog a ne kon yonent la kon moom dem na ba l'islam dugg Màkka nangul na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent la moo tax mbokk yi bu la nit di bañ mën na la bañ ba faaw waaye bu la bëggee daf lay bëgg ba faaw
mooy li sëriñ bi doon wax di moom Cheikh Mouhidine nu mu ko doon waxee ñi bañ na ngi bañ ki bañ munoo ko wax ba mu dégg waaye ki bëgg munoo yàq der ba du téye li mu téye yal na yàlla fay yàlla yaa rabbi